jaaro bu am solo moo nekk nii ma leen ni fas yéene tey ñëw jox leen benn secret si waduudu bu am solo maa ngi lay digal yow mu koy déglu jël ko nga def ko nga partager ko itam pour mën a dimbali ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a def yu mel nii wala ñu ko bëgg a am te amuñ occasion bi muy secret waduudu bu am solo boo xam ne lépp loo mënti yëngut si àddina bëgg nga si yokkute bëgg nga si ubbeekaay bëgg nga si bayre bëgg nga si yëkkatiku bëgg nga si tiraanga bëgg nga si tawféex bëgg nga si taysiir lépp loo xam ne daal na yaa ngi koy bëgg rek fexeel nga jéem koo def incha allah si lii nii ma leen di jox tey muy mbir mu am solo boo xam ne yow may déglu bu ko jël romb ko jàll ko ngal la fexeel nga def ko ndax àddina boobu lañ toll nit ñi am nañ ay jafe-jafe nit ñaa ngi sonn parfois am na ñoo xam ne problème bu ñu jugee rek daanu si beneen problème yaakaar bu ñu am mu tas lépp lu ñu yóotu rek ñaareel pour ñu am si résultat bu ñu bëgg day xaw di jafe ca tak leen sonal làmmiñ mu ngi leen sonal bët mu ngi leen sonal def mu ngi leen sonal dégg nga lépp loo xam ne ñu ngi koy ut rek day faral di jafe wala lu ñu am rek mu tasaaroo kon fexeel lii nga ut ko nga am ko dana la aar dana la sàmm dana la ubbi dana la defal jàmm ak teraanga ak tawféex ndax lu ma yàgg di defal ay nit la yàgg itam defal ko suñu bopp te gis si njëriñ gi tey jafewut yomb na xaatim boobu nga gis ci sa càmmoñ ci photo boobu moom ngay bind xaatim waduudu bi waaye bind bi dafa am ay façon yu ñu ko war a defee da ngay fexe nga jàng sootu yaasin da ngay téye sa big bi nga jàng sootu yaasin am na juróom-ñaari mubin boo yegg nga wax sa tur wax sa turu yaay wax li nga bëgg sa dund yépp nga continuer si deuxième mubin bi continuer ba am juróom-ñaari mubin ba mu jeex nga mottali yaasin bi soo paree nga ëf li nga jàng noonu si big bi si catu big bi fi nga war a bindee soo paree nga tracé xaatim boobu noonu soo ko tracé ba pare nag bayti xaal bi fi nga gis ma def si bind bu konk bi noonu bind ko si français ton nom foofu sa tur nga fay bind ak sa turu yaay sa tur ak sa turu yaay nga fay bind soo paree nga lem ko ba mu sew nga def ko si biir jaaro bi jaaro boo xam ne ak i xel yi doon am per boo dindee per bi da ngay gis ne am na benn tur bu fa nekk foog nga koy dugal ba ut njukku gëléem mooy gëléem jongore bi ne si kaw affaire boobu noonu mel ni lu xaw a kii nii si kaw gëléem bi bu ñu reyee gëléem ba pare loolu ngay ut karaw googu ngay ut nga boolee ko si ak bantu ron soo amee bantu ron nga boolee ko si nga fexe na nga di ko takk sa loxo ndeyjoor jeex na loolu kese la lii képp ku ko def man maay wax ak yéen yàlla dana la dimbale xawma kan mais yow moom ay ñàkk ak ay jafe-jafe ak ay yu demee noonu moom danga koy dégg te yàlla dana la ubbi lépp loolu laa la day ànd ak barki loo yaakaar da nga si jot loo di yëngatu yàlla si def tawféex te da nga am kaaraange di nga am bayra te itam di nga am ubbeekaay bu yaatu te loolu nit ñi di ñaan to yal na yàlla defal leen ko defal ñu ko ñuy ñëpp si zaahir ak si baatin yow mu may déglu jëla vidéo bi nga déglu ko nga def ko nga partagé ko ñëpp itam mën see jot comme ni nga si jëriñoo keneen itam mën see jëriñoo noonu kon yal na yàlla dafa ñu jàmm tawféex képp koo xam ne yaa ngi ut yal na yàlla mel nga am ñuy tukki yal na yàlla yóbbu leen ñu dem ñëwaat am wërsëg ñëpp ñuy ut tam yàlla jox leen ñu feebar yàlla yëkkati leen ba suba incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah